di leen ziar wax ñaan leen jàpp yi si biir Asar TV tellement du 11 mars 2025 ñëw ci xibaar dañ koy door rek li nga xam ne l'Observateur ñëw na ci l'Observateur daal mi ngi xam ne daal kii di Mansour Faye démb doon jéem a tukki doon jéem a def fële ca Arabie Saoudite pour jéem a def umra nga xam ne si Air France sax la jëloon pour bëggoon a jaari foofu ba mu àggee fële ca aéroport ba dañ ko bolokade ko mën a ko tukki kii di Marième Faye Sall nag di sëram nag mer na ci lool di xam ne daal li nga xamante ne def nañu ko Mansour Faye daal ne ko doo génn réew bi teguñu ko fenn mbirum jaay doole la ko jàppee nga xam ne Mansour Faye daal moo ngi ko waxee fële ca rajo Futurs Médias moom daal bi nga xam ne daal depuis 9 mois daal état bu Sénégal ñu ngi xool ni ñu toroxale kii di Mansour Faye waaye daal yàlla leen ëpp doole daal moom sax Marième Faye Sall bi nga xam ne daal ñun ñëpp bu ñu mënee jàpp sax nañu jàpp daal te xam ne daal yàlla fi nekk lii daal Marième Faye Sall xam ne foofu li moom dafa ñëw te xam ne rek ki nga xamante ne si daal mooy Mansour Faye da doon jéem a tukki ñu boole ko fële ci AIBD démb agent police bi nga xamante ne nag moo ne ko mën a tukki nag bu ko Mansour Faye laajee nag li tax mënuma tukki la ko xamal rek mooy instruction la ñu jot ci kaw daal ñu xam ne daal yow mii Mansour Faye mënoo génn réew mi sërëm di Marième Faye Sall nag moom mer ci mbir mi loolu daal mi nga xam ne daal lu ëpp tur ndax bu yëggu rek lañ fi convoqué sama yaay mu ne daal nañoo xam ne daal yàlla ñëpp la fi nekkal daal lii daal la Marième Faye Sall xam ne nag dañ koy fekk ci Public Quotidien daal moom daal la ma xam ne rek mooy ñi ko teree génn réew mi daal su fekkente ne politique moo tax ñu def ko booy boo ñu noppaloo te xam ne moo la mu nekk du sa jóg point ak di xam ne ki nga xamante ne ci mooy Mansour Faye nag woote na conférence de presse tey jii nii lépp lu ko waral rek mooy tere gi ñu ko tere mu génn réew mi Mansour Faye nag pour rappel démb doon dem fële ca AIBD pour omra ji ñu tere ko ne ko mënoo génn réew mi daal lii daal la quotidien yi xam le dafa ñu di xam ne daal mu ne coopération judiciaire entre le Sénégal et le Maroc ñu daal lu toll ci 2900 Sénégalais détenus yoo xam ne ñaa nga fële ca Maroc 38 yoo xam ne jëne condamné ñoom daal ñi ngi ñaan ñu transféré leen ci Sénégal l'info nag moo dafa ñoo di xam ne daal mu ne daal 2900 détenus yi nga xamante ne ci tëjal fële ca Maroc jamono ji ñuy wax ak ñoom sax assemblée nationale ñi ngi sëgg ci projet de loi boobu noonu pour mën koo jëmmal su ko defee daal bu loolu jàll rek dañuy def sénégalais yi nga xam ne tëj nañ leen fële ca Maroc ñu mën leen a dellu si Sénégal marocains yi nga xam ne tëj nañ leen fii ci Sénégal ñu mën leen delloo seen réew lii daal la journal yi xam ne daal ñu ne daal jamono ji ñuy wax ak yow député ña nga ca mbir ma bis bu loi ba jàllee rek loolu dana mën a nekk point actif moom ñëw na di wax ci sénégalais yi nga xam ne tëj nañ leen fële ca Maroc moom daal lu toll ci 300 sénégalais yoo xam ne si daal tëj nañ leen fële ca Maroc état bu Sénégal nag lay seen bëgg-bëgg rek mooy ñu delloo si leen fii ci miin réew su ko defee Maroc yi ñoom tëj nañ leen fii ñu mën leen a delloo seen réew bi daal la point actif xam la loolu ma xam ne rek mooy Farba Ngom jëlee ko fële ca Rebeuss yóbbu ko ca pavillon spécial daal loolu daal nee na mi ngi aju ci rapport médecin bu pavillon spécial nga xam ne si daal état de santé am lay xool bu ko defee ñu mën koo jëlee fële ca Rebeuss yóbbu ko fële ca pavillon spécial ñu ne moom Farba Ngom sax dugal na caution bu bees jaare ko ci ay avocat ñu ne daal requête bi nga xamante ne si jaare nañ ko ci agence judiciaire bu état bi nga xam ne si daal démb ci altine ji daal la ko ay avocat nga xam ne si ne daal moom ginnaaw dossier 31 milliards daal moom Farba Ngom dugal na beneen caution ni daal la ko la solo sax xam ne dafa ñëw di wax te récupération des biens immobiliers de l'état mu ne daal état daal taxaw na pour nanguwaat ay biens immobilier yi nga xam ne jaayoon moo daal lu toll ci 54 baux réalisé entre la cité Faysal Mermoz point 1 Fann résidence ñu ne daal fële ca cité Faysal daal ñu ne daal foofu daal 40 villas la concerné mu ne daal lu toll ci 99 ans avec des loyers mu ne daal li nga xam ne si daal dañ koo jaay ba pare waaye daal mbir mi daal la ci suuf moo garaaw mu ne daal lu toll ci 60 000 francs lañ doon fay ak 80 000 mu ne daal ki nga xam ne si daal mooy Abdoulaye Diop nekk fi ancien ministre des finances bu Abdoulaye Wade daal moom dafa bañoon ne du jaay ndax malgré sax mbir mi amoon na signature daal waaye daal moom Abdoulaye Diop daal musul nangu loolu mu ne daal waaw SOGIPA rek dañoo taxaw pour récupérer villa yooyu daal mu ne daal villa yi nga xamante ni ci daal dañ ko jaayoon ay 30 millions ñu ne am na koo xam ne si jigéen la dëkkul ci réew mi dañ ko jaayoon benn villa 30 millions moom mu jaaywaat ko 1 milliard daal nga xamante ni daal fi ñu ko jaay sax mi ngi jàkkaaru
hôpital principal lii daal la Libération xam ne tamit daal mbir moo doy waar lu toll ci 40 villas daal yoo xamante ne si daal état bi pour maanaam taxaw na pour nanguwaat ay BM ba tey Libération ñëw na di wax ne kii di Ardo ñi nga nag dañ ko placé en garde à vue démb tey jii sax lañ ko war a diglu defeere ko ci mardi bi su ko defee mu jàkkaarloog procureur. dañu koy jeex rek wàllum football nag ñii Tribune Sport nag dañoo xam ne daal mooy Aliou Cissé mi fi nekkoon coach bu Sénégal moom nag léegi nag mooy sélectionneur équipe nationale bu Libye mu ne daal Aliou Cissé bu fekkoonte ne Sénégal mi ngi ko doon fay lu toll ci 30 millions daal ñu ne daal Aliou Cissé fële ca Libye léegi ñu ngi koy fay 50 millions nga xamante ni daal bu doon 30 lañ koy fay. léegi daal du yokk lañ ko ci yeneen ñaar fukk nga xam si daal moom salaire am bi mu am Libi daal doublé na bi nga xamante ne ci moom doon am Sénégal ba tey ci wàllu football la ñuy waxtaanee ñu ne daal Liverpool ak PSG nga xam war nañoo football daal waa Paris daal annoncé nañu ne dañuy daaneel ñi di waa Liverpool nee na daal comme Liverpool moo leen dooroon benn bal ci dara ñu ne daal tey ji daal moom danañ def benn couleur boo xamante ni ci daal maanaam dana def luy daaneel ñi di Liverpool mbokk ñu ngi leen di jaajëfal yéen a ci Guiar Sarr TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé dana ñëw ci yeneen xibaar bi ci kanam tuuti.